On va enchaîner avec Ndeye, Gueye et Nacha. Ndeye, Gueye et Nacha, maximum d'applaudissements pour eux. Allez, l'autre duo de choc, Ndeye, Gueye et Nacha. Alors Ndeye, Gueye et Nacha dañuy ñëw fii ci kaw scène bi wéyal ñu ay décembre lu la neex. Aïcha. Alors présentez-vous leen. Salam alaikum wa Guédiawaye. Bon, je m'appelle Nacha, j'habite à Saint-Louis. Assalamu alaikum wa Guédiawaye. Man nag maa ngi tudd Ndeye Gueye dëkk Guédiawaye aussi. Lula neex na ma te loo bëgg naa ko loo bañ bëgguma man te loo bëgg naa ko seet bañ naa ko besa sama tiiri ma bàyyi ko man yow rek laa mi sama bàyyi ma dinaa wéetowi ak lii la neex na ma yow ndax sama mbëggeel ci yow amul demi mesure